maam Faatumata Wàdd Wele wayjuri Maodo Malick Sy yal na yàlla taas ci barkeem yàlla taas ci barkeem yàlla daf ko mayoon dara mooy maam Ousmane Sy dafa amoon benn fas ba du nangoon naan ndox mu màgget ndox mu ñu root léegi lay naan maam Ousmane dem tukki ñëw ci xaaji guddi ne soxna Faatumata sama fas bi day mar na waaye moom du naan ndoxi ndaal mu ne ko dinaa ko wëgg léegi teen baa ngi ci ginnaaw dëkk ba maam Faatumata Wàdd Wele génn ba ci biti dëkk bi mu daal di nàndal fas bi wëgg ko suqi ko mu ne balaa muy yenn paan kese na ko feesal ak ndox ñëw mu yàgg lool maam Ousmane di ko seet si ndeke dugal na baag bi ci teen bi njàppaan jàpp na ko xam ngeen njàppaan waa kaw gi ñooy xam loolu baag bi lang ci biir ci guddi gi maam Faatumata Wàdd Wele dugg di génne baag bi fi mu yegg ci pind bi maam Ousmane yegg si gis ko muy génn ci teen bi ñu dégg benn baat ne li góor gi doon jaay gañe nga ko ndeke Maodo Malick Sy moo tax boo demee digg Dakar xooli Dakar zaawiyam fa la nekk nga ñëw 7e gaar Tiwaawoon fa la zaawiyam nekk nga dem ba capitale bu Sénégal nga fekk fa zaawiyam te mooy Saint-Louis kii la yàlla may li kan moo ko liggéey yaay boobu moo xëyoon moom mu gont yàlla na yàlla fayal soxna soosa